أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا ginnaaw loolu ñuy ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér Sëriñ Seexuna Mbàkke mi nga xamante ni nag moom la nekk nii ci ab jotaayam di ab pàkkam di ab mawqiam ñoo ngi koy ñaanal sunu Boroom subhaanahu wa taala taxaw ko yàggal ko fi lool te ànd ak wér Mbàkke baat laaj nga jàmbaar joo nga xamante ni defe naa ne ñun ay xale lan fekkunu ak dundam waaye nag boo ñëwee fii di dëkk bii di Touba buñ la ko laajee wala nga gëstu ci lenn ci ay mbiram defe naa di nga ci mën a wax kooku Sëriñ Abdul Ahad waajuram mu ngi tudd Cheikhul Khadim Cheikhul Khadim nag buñ ko waxee am na tur yu bëree bëri Sëriñ Touba Cheikhuna yu bëree bëri yoo xamante ne am na ko ci ay tur waaye bi mu gën a siiwee dëgg-dëgg mooy Sëriñ Touba waajuram woowu nag kenn ku nekk xam na ko ci ak sell ak bëgg lu baax ak bëgg islaam ak bëgg alxuraanul karim akum jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit waajuram woowu di Seexul Xadiim am na beneen waajur góor muy jigéen muy soxna Mariama Jaxate soxna Mariama Jaxate mooy waajuram wu jigéen moom Sëriñ Abdul Ahad ma ngi gënee àdduna ci Jurbel nga xam ni bi mu gënee àdduna moom Sëriñ Abdul Ahad ci atum Balsasin muy 1332 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog la 14 9 mois 2014 le 14 9 mois 1914 bokk 1914 ci la gënee fi nga xamante ni mooy jurum fi la gënee àdduna moom Sëriñ Abdul Ahad muy ko nga xamante ni bi mu gënee àdduna Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dane am naa ci moom yaakaar daal ni tur wii de ci kaw suuf moom rek moo ko fi njëkk a tudd daal ni wax ci ay wax yu bare bare daal ni tur wii de képp koo nga xamante ni waxe nga ko nin ko mën a nin ko waxe nin ko war a waxe te yàqoo ci dara ëllëg yowmal xiyaam man Sëriñ Tuuba ameel naa lam neexal daal ni islaam day bég na islaam bég na ci tur wii ak képp koo nga xamante ni bég nga ci mbir mi kon nga xam ni Sëriñ Abdul Ahad bi mu dikkee ak leer la àndaale ci jamono bi nga xamante ni moom mooy doomi Seexul Xadim ji nga xamante ni moo njëkk a gane àdduna fii di Jurbel moom Sëriñ Abdul Ahad moom nag nekk na koo nga xamante ni bi mu dikkee ba Sëriñ Tuubaa ne moom mii di am naa ci moom yaakaar rek la lépp matal ndax ba nga xamante ni dem na ba xàmmee ba am juróom-ñaari at moom Sëriñ Abdul Ahad la ko Sëriñ Tuubaa dalal jàng Sëriñ Tuubaa moo ko jëkk dalal jàng bi mu ko jàngalee di ko jàngal ba ci yàgg mu jox ko ndijaayam ju ñuy wax Sëriñ Xamsatu Jaxate ca la nekk di jàng ba mu mokkal alxuraan ba mbind ko nga xam ne bi mu bindee alxuraan kaamil boobu daal du ko yóbbu ko ci sensé dañu ko da ngay xaar sa rakk Saalixu ak sa rakk yi nga xamante ne mooy Sëriñ Suhaybu mu leen xaar far yonent bi far Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu daal di làqu nga xam ne Sëriñ Tuuba jutut a jox kaamil bi nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad jutut a jox kaamil bi nga xamante ne moom la bindan ngir jox ko kii di kii di Sëriñ Tuuba kon kooku mooy Sëriñ Abdul Ahad nga xam ne ak ndawam boo ko dee xool léppam kéemtaan la waaye
ci diine rek la tegan tànkam waaye tamit ak shujaa mooy lan ak ñime dëgg bañ dama nan ba tuddee ko adimul azl mooy kan ku ñàkki caaxaan islam adimul azl ko xamante dafa ñàkki caaxaan ci lan nag waaye ñàkki caaxaan ci li nga xamante ni mooy shariatu islam kenn du jël islam di ko suufeel ci kanamam wala ngay jël Serigne Touba di ko suufeel ci kanamam kon kooku muy si Abdou Lahad radiyallahu taala anhu